sallu ala salihin wa huwa muslihu asadiqu siddiqu salatan tuslihu mbokk taalibe yi ñu ngi leen di ziar di aman mbégte ak contentement bu baax a baax ci toogaat gi ñu toogaat ak kilifa ci toogaat gi ñu toogaat ak waayu Serigne Touba ci toogaat gi ñu toogaat ak ki nga xam ne Serigne Touba rek ko saf muy Serigne Abdoulaye Diop Bichri mi nga xam ne kenn dootu ko présenté ci yoonu murit ni mu bëggee Serigne Touba boo xoolee kanam gi rek nga xam ne kii Serigne Touba rek lay bëggee yàlla na ko yàlla dëgëral yàlla na ko yàlla kattanal yàlla may ko gudd fan ba muy yeggale li nga xam ne moom mooy mission Serigne Touba bi nga xam ne moom la ko Serigne Touba jagleel Serigne Abdoulaye Diop Bichri ñu ngi amaan mbégte ak contentement bu baax a baax di toog ak yow ñu bàyyi la nga nuyoog Sénégal yi nga xam ne ñoo lay seetaan à travers Tacko TV ak Univers Info. waaw waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi lay fay nuyoo di nuyu mbokki jullit yi nii topp yëpp mbokki taalibe yëpp mbokki téléspectateurs yi ni suivre yëpp mbokki sénégalais yëpp ak ñi ci réew mi ak ñi ci biti réew ñu ngi boole ñëpp nuyoo ci guddi gu tedd gii di guddig laylatul qadri di ci ndokkeel jullit yëpp di ci jiital Serigne Mouhamadul Mountakha mi toogal sëñ Touba yàlla yàggal ko fi te dolli ko wér di ñaanal xulafaaw yi mu séqal diine ji yëpp ci këru diine yu wuute këru mag ñi lépp diine la diine islam la kon kër yi mën nañ ni néeg yi ñoo wuute rek waaye genn kër la muy islam ñu ngi nuyu kilifa diine yëpp ak seen njaboot di leen ñaanal di ñaanal jullit yëpp ñaanal mbokk taalibe yëpp nuyu ñëpp ndokkeel ñëpp sant tamit seen organe de presse bi di leen ñaanal baax a baax. sëñ bi balaa maa ñëw sax ci waxtaan bi dama naan sëñ Abdoulaye Diop Bichri dafa universel tey ki nga xam ne moom mooy anglophone bi mun na ko déglu ki nga xam ne moom mooy francophone bi mun na ko déglu ki nga xam ne également moom mooy suñu nasaraan wolof bi mun na ko déglu sëñ Abdoulaye Diop Bichri nan la def ba nekk universel ba képp koo xam te ne rek taalibe nga tey ak ci foo munti nekk ci dëkk boo munti nekk rek mën a déglu ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Diop Bichri tey loolu lan la lay def tey. waaw loolu sant rek ndax képp kuy liggéeyal l'islam war ngaa góorgóorlu ba mission bi yanant bi bëggoon sallallahu alayhi wa sallam wax ni na ngeen ma jottalil donte benn aaya la kon war nañ koo jottalil te kuy jottalil lu toll ni l'islam ndax yanant bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla yónni dane ko ma arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas kon ci nit ñëpp luñ ko yónni te nit ñëpp rek yoruñu benn làkk yu bari la yu wuute am na ñoo xam ne espagnol képp te la ñuy dégg am ñoo xam ne italien la ñuy dégg am ñoo xam ne français am ñoo xam ne allemand am ñoo xam ne anglais am ñoo xam ne arabe kon arabe langue la bu yàlla ne yonent bi nag yónni naa la ci ñëpp da nga jotale kon mooy làkk yi daa war a bari làkk yëpp la war a waxal loolu nag faaw kon ci njabootam am ci ñu war a am yitte jàng lépp pour mën a wax ak ñëpp loolu rek moo tax ñu ngi sant yàlla ñu ngi ciy nabi di jéem a wax ak ñëpp rek pour jéem a universaliser jàngaleem l'islam jaare ko ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul. tey bu ñu ñëwee ci li nga xam ne moom mooy ci réseaux sociaux yi gis nañ ni ndaw ñi dañuy utiliser réseaux sociaux yi te ñu mel ni yow bu ñu demee ci télé classique yi bu ci mel ni Sen TV bu mel ne fi nga xam ne moom mooy ci yenn télé yi nga xam ne ay télé classique lañu ngay def ay waxtaan yu am solo ci Serigne Touba ñu koy dagg di ko dugal ci TikTok bi wala di ko dugal ci réseaux sociaux yi parfois mu mel ni sénégalais duñu am benn déggin bi wala bokk dañuy nanguluñu carrément li nga xam ne moom la Serigne Touba am loolu lan la lay def boo ko gis parfois ci réseaux sociaux. waaw loolu da ngay xam ne rek nit a bindoo noonu nit ku nekk la mu am rek lay tiitaroo kon nag soo bàyyee li nga am muy sa valeur sa magu réew ak li mu daj moom Sëñ Tuuba xam dundam gépp ci souffrance la ko dund ñu koy teg ay coono ci turu l'islam ci tagg yanant bi mu doon tagg yanant bi ci bind ci doctrine boo xam ne jariñ xeetam xeexal nit ku ñuul xeexal islam yëkkati ko valoriser ko réhabiliter l'homme noir mu mën a siggi ci àdduna bi yëpp bind ay œuvre yoo xam ne ci domaine savoir yëpp waaw déclaré leen na jaamu bi yàlla laa di liggéeykatu yanant bi téeréem yëpp muy jàngale nu ñuy bëgg a yanant bi di julli ci moom kon ku mel ni Sëñ Tuubaa boo ko amee sa réew te ñàkk koo jàpp da ngay xam ni kon complexe la rek ak ñàkk a xam sa bopp waaw waaye nit ñëpp a ngi fonk seen magi réew di leen yëkkati kon loolu rek li may def mooy ma sañoon ñëpp dégg Sëñ Tuubaa te jariñu ci ndax moom yorul lor léppam gëneel te ñëpp la ko yéene heureusement nag bi réseaux sociaux yi juddoo te am ñoo xam ñu ngi koy jël ci fin bu utile muy jël di ko jëfandikoo ak di tasaare jàngale mag ñi loolu lu baax la ñu ngi ciy sant bu baax a baax. fu ñuy jeexale mooy sa diggante ak ki nga xam ne moom mooy jëwriñu fii jëwriñu Serigne Touba wala boog jëwriñu Serigne Mouhamadou Mountakha Bachir Mbacké mi nga xam ne moom mooy Serigne Touba nekkal ko fii ci Ndakaaru muy jëwriñ Mbacké yu Faye mi nga xam ne moom la Serigne Touba dénk liggéey bi tey ci loxoom mu jiite li nga xam ne moom mooy liggéey bi Serigne Touba bi di Massalikul Jinaan tey sa diggante ak ki nga xam ne moom mooy Mbacké yu Faye fan la tàmbale. waaw sunu diggante ak moom mooy diggante ñaari mbokki taalibe waaw diggante jëwrinu Serigne Touba ak ay ndongay Serigne Touba
diggante nijaay ak jarbaat diggante ñaari soppe waaw ñu yàgg lool li ñu soppante mooy Serigne Touba képp ndax moom ginnaaw bi ñu ko tuddee sëñ Touba yitteem jépp sëñ Touba képp la sëñ bi la bëgg ci sëñ bi lay dox sëñ bi guddeeg bëccëg mooy yitteem boo bëggee lu ko neex waxal sëriñ bi waxtaanam génnul sëñ Touba alalam ci sëñ Touba la koy def kenn gisu ko ci daray caaxaan léppam sëñ Touba la ko jox turandoom sëñ Muntaxa tamit gërëm na ko magam yi ko fi jiitu gërëm nañ ko liggéey bi mooy jëriñ bi ñu sant ko ku ñëw taxaw fii Masalik xool ni jumaa ji mel nga xam ni kon sëñ bi moo ko fàggu rek pour mu mën a taxaw liggéeyam ba mu sotti mel nii mu mel waaw moom it nag lii yàgg na ci ndax ay Baay Faal la ko jur waaw boo xamee wéy juram Baay Faal la boo xam ci Seex Faal la jeex tàkk waaw moom sëñ Touba rek lay wër ñu tuddee ko sëñ Touba aljuma ju jot yàgg na loolu ëpp na léegi fanweeri at jàngkat yëpp lay dajale këram ak waxtaankat yi ñu yëkkati xasaayid yi ci biir këram mu jël gàtt lewetal ko togg ay xéewal di leen berndel di déglu sëñ bi di ko béggee di jël addiyaam di leen ko jox jàngkat bu ne am na relation bu mu am ak yow ñi wutal leen ay oto 0 kilomètre may leen ko ñu yóbbu na leen màkka moom a njëkk a yóbbu màkkatal mukarrama waaw baax rek la ñu xam ci moom di jëwrinu xalifa bi ñun ñëpp bëgg ko ngir sëñ Touba di ko béggee ngir sëñ Touba mu ñuy béggee def ñu ay moroom te ay moroomi doomam lañu fonk nu ñun ñëpp di ñu wéttali ko léeg-léeg mu wéet sax daal ni ñëw leen sama kër maa ngi bërëb sàngam ñu ñëw wéttali ko waxtaane sëñ Touba mu làmb ci wërsëgam jox ñu ay teraanga kum ci gis encouragé la sëñ bi rek a fi nekk na nga ko gën a jàpp moo tax ñun tamit lii ko Serigne Touba jiital neex na ñun ñëpp ñu yëngu ci sëñ Touba ñu koy bégee moo tax guddi gi rek ñun ñëpp ñëw ñëpp wéttali si ko ànd ko moom sant sëñ Touba. am na solo waaye bi ñuy jeexalee mooy question d'actualité muy jeunesse bi parfois dañoo jël li nga xam ne mooy mag ñi bëgg leen wan ginnaaw dëgmal àdduna tey ñi nga xam ne tey ñoom ñoo jël mag ñi comme ku ci mel ni sëñ Touba ak yeneen tarixa yi nga xam ne ñoom ñoo nekk tey ci réew mi seen ay taalibe sax dem nañu ba wan leen ginnaaw jiital alali àdduna wala bokk mbiri àdduna teg ko ci kaw sëriñ si tey ñooñu nga xam ne tey dañoo réeree mbir yooyu tey lan nga leen dénk en tant que waaw mais mag ñi ku leen wan ginnaaw bisa ngi ñëw di nga soxlawaat di wëlbati waat dem si ñoom mag ñi duñ fi jóge la sëñ Cheikh Tidiane si almaxtum waxoon rek nee na màkkaa ñu gën ay mag ñu njëkk waaye ñoo ko gën ay mag ñu mujj ndax tey diine ji ñuy tiitaroo mag ñee xeex ba mu dugg ci suñu réew mag ñi ñooñu bindal téere yu njànge suñu diine ñun suñu baay yu ñu jur mag ñi la ñu gëm ba ñu judd ci ñun kon nag ku réer ba sàggane say mag di nga fekk yeneen réew ñu fonk seen magi réew kon ñun mag ñi rek la ñu am xale bu ko ci sàggane tam ëllëg di nga jël ci say mag te boo ko jàppul say mag it da ngay mujj jàng ay magi jàmbur te occidentaux yi nii jàng dina jàngal ay Molière ak ay Jean de La Fontaine ay magi jàmbur lañu waaw ay Faidherbe yow ñooñu du say mag sunu mag mooy mag ñii ñu am kon nañu déglu message bi te del si ci sunuy mag nit mën naa góorgóorlu ba liggéey mën naa góorgóorlu ba am teraangay àdduna mën naa góorgóorlu ba def politique bi mu bëgg mën naa góorgóorlu def lépp waaye mu def ko ci dal ak ci jàmm ak fonki magi réewam tey wax lu rafet te góorgóorlu ci yar bi ñu ci mag ñi bàyyil waaw loolu rek la ñu war a def. ñu ngi lay jaajëfal sëriñ